pour yeneen góor jigéen yi nga xamante ni ñu ngi ci àdduna bi seen xel buñ gisee loolu ñu mën a génn ci li ne. waaw léegi ñu teg ko fan lan moo tax ba muy dund góor jigéen bi mu leer na ne moom góor jigéen la nekk ci koñ bi dafa dugg te reyuñu ko wala ñu taal ko bàyyi ba mu dee ñu koy doog a taal posé naa la question boobu yow. waaw loolu lépp dëgg la laa loolu lépp dëgg la mais comme ni ma la wax rek dañ koo def pour ñi nga xamante ni képp koo xamante ni gis nga ni kii ñu ngi koy taal kat te góor jigéen moo tax léegi ñu teg ko fan yàlla ko wax ci alxuraan day xadisu yonent bi wala lu yàlla bind. non loolu yàlla wax ko yonent bi wax ko léegi ñoom fu ñu ko teg maanaam dañoo topp seen bànneexu bopp ak maanaam tooñ nit ki ak injustice nangu nga ne li ñu ko def dañ koo tooñ rek ba nangu nga loolu yow laa koy laaj loolu. non man du ma nangu loolu. waaw lu tax nanguwoo loolu. nangu ma loolu parce que lii dañ ko def nit bu ko keneen gisee. foon ko teg te nekk ni te xam na ni moom mi góor jigéen la dina ci génn. waa léegi lan moo tax defuñu ko woon ba muy dund tontu ma ci loolu. waaw loolu xëy na mën naa nekk ñoom seen erreur. non sa waay. amoo xam-xam ci suuf amoo xam-xam mënumaa débat ak yéen déedéet nee naa ko am xam-xam moo may tontu man amoo xam-xam amoo xam-xam ko am xam-xam laa bëgg mu may tontu ñu jàng ñi lay wër yéen déggu leen ma de ñi am xam-xam ñoom laa soxla kenn mënut a waranteeg man ci lii may wax. danoo tooñ góor jigéen bi injustice dañ ko teg def ko li ñu koy def maa ngi koy woowee góor jigéen ndax fekkuma ko muy katante soxlawuma la yow de. xam nga àtte yooyu dafa xaw a difficile pour nga jàpp man d'accord naa man ñu génne néew bi ci almeeri ne fii de almeeri jullit la kenn du fi suul si liñ jàpp ne ñoom góor jigéen ñoom liñ jàpp kenn du ko fi suul ñu jël ko jox ko ay seen i mbokk ñoom xool nuñ koy def parce que loolu yàgg nañ koy def Sénégal Touba ñaata yoon lañ fa rejeté borom ñaari tur mais après dañ koy jël ñu dem yóbbu feneen dem suuli foo xam ne nit du ko xam kenn du xam inconnu la lay doon mais du cadre da ngay génn nit ki jël ko di ko lakk nit ñaa ngi def lu gën a garaaw biir Sénégal te kenn lakku leen ana ñi fay nekk di jiin yàlla ay nit xool nit ba mu neex la nga ne kii yàlla la am na Sénégal loolu gën a garaaw foofu baal ma tegal la ci benn affaire li gën a garaaw te nit ñi xamuñu ko Sénégal ñu ci bëri ci Sénégal yi ay cadavre yuy dox la maanaam nit ñoo xam ne nii yàlla l'islam rey na leen ba bari ñuy dox ñooñu mën a noonu dee xam nga mooy lan ñi am jabar di njaaloo ñaata nit nga mën a génnee ci Sénégal ñi am jabar di njaaloo day jeex du xaaj dee na yàgg na l'islam rey na leen te ñu ngi dund ba bari ñu bëgg ko doon nit ñeek naan ay xaw ma taal ak yooyu noonu man d'accord naa man góor jigéen ma ñàkk sama nag yéefar la yàlla ne ki gën a xam ne bëggul yàlla bëggul yonent bi di julli yàlla moo ne ci alxuraan yéefar sax waruñu koo taal ci bopp waxuma la ak koo xam ne nii askanu jullit la bokk ñu koy woowee góor jigéen taal ci boppam moo dul yoon. ma ne la bi nga taxawee fii nii di xeex góor jigéen di signaler góor jigéen ñi nekk ci Sénégal ndax gis nga benn sénégalais bu jóg dem attaqué ji góor jigéen bi. déedéet dañu ko bàyyi ñuy dund ak société bi. ñoom ñu xam ko léegi buñ dee ñu ne fi naan dañuy sulli dañuy taal ak yooyu noonu. dañu bàyyi affaire naa fekk yooyu noonu quoi. mais Fernando xam nga lan moo ma jaaxal. yow nan ngeen ustaas bu fi yéeg naan la li nga wax amul. doo fi gis benn ustaas bu fi yéeg ndax ustaas bu ci ne xam ne li nga wax mooy dëgg. xanaa ñi jàngul ñi. mooy dëgg loolu noonu la demee nag. Fernando yow nga xam ne kii góor jigéen la. gis nga ko muy sëyee góor dëkk ci koñ bi màggee ci koñ bi yaroo ci koñ bi di dund ay at ba yàlla jëlal ko boppam nga ne yow da nga koy taal ndax góor jigéen la ba muy dund te la yonent bi ne ba muy dund dañ ko war a rey lu tax reyoo ko avant wax ma gis moo ma jaaxal ak ñoom kan moo ci mës a góor jigéen yonent bi ko wax ci alxuraan waxul taal nee na bu dee dund dañ ko war a rey waajin taal laa wax kat moo ci gis ku ko jël di ko tëddee na ma yàlla jéggal ci kàddu gi jërëjëf waay Fernand kan moo gis ku koy def noonu c'est que gis nga li ne suñu réew mi ñu war ko lijjanti aadama moo bari te lijjanti wuñ ko topp benn affaire bayal nii déjà rek biñ koy sulli rek yow néew boo xam ne denc nañ ko déjà néew bi am na benn odeur bu muy yore sulli bi nga koy sulli rek dafa war a am ñoo xam ne ñu sol ay prothèse la ñooñu ñoo ko war a sulli mais nekkul ne ay nit simple ñooy ñëw noonu rek daal di sulli xam nga yooyu yëpp conséquences yooyu yëpp ñoom duñ ko xool parce que odeur boobu noonu man am na lu muy def si yaramu doomu aadama yooyu yëpp nit ñi duñ ko xool c'est que Sénégal li ñuy bayal moo bari nañ bàyyi dañoo war a gëstu bàyyi ay aada ak ay biddaa yooyu moo fi war a katt ndeyam jeex loolu mooy lan yooyu moo war a jeex ay aada cosaan ak loolu mooy lan da ngay gis benn accident am sax au lieu que ñu ne yàlla la da ngay gis ñu naan jinne may mun a jaar fii moo doon jàll ak doom yi nga gis borom xam-xam jinne ji fa la doon ñu ne doon ko liggéey waaye loolu ñaata yoon kenn liggéeyu ko ay yëfi caaxaan rek moo leen neex
yëfi caaxaan dong moo neex sénégalais yi duñ wax dëgg nangu ñoo dox si dëgg loolu lépp rek ci ay mbuxum lañ ko bëgg a lal man ñàkk sama ndey bu ma doon famille waaji bu ñàkkee fayda ba bàyyi lii ma xam ne ñu ñàkk fayda lan amuñu ful la bu ma doon seen famille damay porter plainte ñu ko taal barki Serigne Babacar dafa am yoo xam ne moo rafetul man leer na ma ba leer na bu ma teg kaamilu alxuraan ma wat ko ne xoolal bu ma tegalee amilu alxuraan ma wat ko de ñoom ñi ko taal kenn du ci génnee vidéo boo xam ne dañ ko fekk muy kattanteeg moroomu góoram wala ñu dem tiim ko ba fekk ko fa muy 4 personnes comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan doo ko gis man daal li ma la ci wax daal mooy gis nga fii nga ko capp nii fii la boo toogoon fii ba suba doo gis kenn ku ñëw di la weddi li ma lay ñaan mooy bul saaga imaam yi bu leen saaga mais jàppal fii nga jàpp nii doo gis kenn ku fi ñëw naan la Adamo li nga wax nii dëgg du dëgg lii nangam ak nangam amul fenn fu ko yàlla suñ borom bind ne nit da nga koo war a sulli jël ko nga taal ko xanaa nit ki njaalookat bi sax dañ ne ca ba muy dund dañ ne da ngay gas pax ba mu xóot nga dugal ko ci jël ay xeer di ko sànni ba mu dee yow leerul ndax dara gis nga Sénégal bu amoon diine l'islam bu àndoon diine l'islam atteb l'islam kii Adamo billaahi dinañ fa rey ay nit ay gor yoo xam ne dinañ fa rey ay gor ba ñu dee nga jàpp ne ñii ay nit la yu kii fekk ne ñoom ñi attewoo ñoo atte lu leen neex c'est que diine gi lañ war a bàyyi di ko businessé diine gi lañ war a bàyyi di ko businessé ba pare Sénégal dañoo bëgg a tàmm lenn dafa mel ne dëkk boobu jël aaya alxuraan yàlla wax barke Serigne Babacar ñu jël aaya yi modifié ko ndax lan lu neex borom alal yi wala nit ñi man loolu laa gën a ko tur aaya yi ngeen di modifié di war a bàyyi te wax li yàlla wax mais xoolal gàmm yeeg màggal yi au lieu que ñu indi li yàlla wax mais que leen invité ñoom chaque ay baax kooku la ñuy wax moo kooku la ñuy tagg kooku la ñuy kii c'est que oustaz yi nekk Sénégal au lieu que ñu attewoo dëgg au lieu que ñu attewoo dëgg duñu attewoo dëgg dañuy atte lu leen neex rek lu neex nit ñi dong la ñuy atte te oustaz yi ci bari ñoom léegi li ñuy atte mooy jëkkër ak jabar dong la ñuy atte ay sunu borom nee na man rek maa am dogal boobu ci nit ku dekki ku nu war a lakk ku war a dem àjjana loolu waaw noonu la demee moom daal lakk daal amul Sénégal lakk daal Inde la am ak yeneen dëkk tubaab yi nga xam ne ñoom ñooy jël di lakk seen kii yi mais vraiment lii moom wax dëgg fa yàlla moom ñaaw na ba fu ñaaw yem nit la nee nañ yéen ji ngeen ko xam nga lan ngay di bañ Fernando ngir yàlla génne leen ci am oustaz bu ci génn wax wala nga wax dëgg ñu ne la ba xoolal ñu ne la ba góor jigéen nga wala da nga am famille góor jigéen loolu boo ko dee xool doo wax dëgg ci Sénégal fii te góor jigéen ñaa ngi fees dell biir Sénégal am na ñoo xam ne dañoo am jabar ba am doom di góor jigéen gu metti lijjantiwuñu loolu ne fi jël nit koo xam ne dañ koo suul ba pare bu ngeen ko sullee kay jox leen ko ay mbokkam seen i mbokk ñoom xool fuñ ko suuli mais ngeen sulli ko ba pare jël ko di ko taal affaire yi dof yooyu noonu c'est que dañuy topp émission ba def yi fi dof yoo xam ne duñ ci bàyyi xel quoi vraiment maa ngi jéggalu bu baax a baax merci beaucoup Adamo topp ko foofu rek jërëjëf oustaz bi maa ngi ziar. waaw maa ngi ziar naka moom. mbaa yaa ngi am jàmm waay. sant Serigne Touba naka xewali ba yaa ngi ci jàmm. naka dëkk bi waaye ñu ngi si jàmm baax yow nag. alhamdulilah waaw fi may commencé nag damay ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu di tuub bu baax nag ci dugg ci live xëy na sax dugg ci live yu ne mel moom du suñuy mbir waaye comme da ngay. dëgg la kay. leer nga jëkkati ñu doon tuubal ñëpp nag maanaam di wax ne suñu imaam moom bu ñu sañoon mbokku taalib yëpp ñu gën leen a bàyyi xel ndax ñooy takk sëy yi ñooy taxawal nit yi ñooy nekk ci min bay ñooy wax dëgg yi kon lu mel nii bu amee mu doon ak njuumte jëmee ko si ñoom rek donc kàddu yi xëy na jàpp naa ne buñ ko gënoon mën a wodd jëmale ko si ñoom dana gën a rafet di tuub nag ci li ma bëgg a leeral rek ndax dama dégg nga leerlu ne fan la xadis ban la yonente bi wax ne dañu buñu gisee góor jigéen dañ ko war a taal wala dañ ko war a rey wala fan la yàlla waxee ne dañoo war a def nangam ak nangam fi may commencé mooy jamono yonente yàlla luut bi yàlla di rey góor jigéen ñi ay xeer yu am safara leen sànni ñu tàkk mu dal seen kaw ñu tàkk noonu leen reyee xadis bi nag daam ku ñëw ci Aboubacar mu ne ko dana ko gis naa ay góor jigéen yuy sëy mu ne kat Seydina Muhammad waxoon na nañ leen rey xadis bi mu ne man wajatuhu yaamalu xamalal xawmi luutin fu ngeen gisatee kuy jëfiñu ñoom luut ya faxtuluhu faaxilu ma fu leen bihi dañ leen war a rey waaye nag waxul dañ leen taal dañ leen sànni ci kaw bu dee dund waaw moom lay expliqué nii Aboubacar daan ne parce que dañ ko wax ne fekk nañ ay góor jigéen yuy sëy waxuñ ñu dee ñuy sëy la wax waaw mu ne leen xadis bi yonent bi waxoon ci loolu de mu ne man wajatuhu yaamalu xamalal xawmi luutin ñi nga xamante ne ñooñu yonent yàlla luut ya ku leen fekkati ñuy jëf yu mel noona faxtulu faaxilu ma fu leen bihi nañ leen rey
loolu la xadis ba wax Aboubacar daal di woo saxaaba yi ñu def réunion ñu xaaj ñaari xaaj Omar ak Ousmane ñoom liñ d'accord mooy nañ jël yëgal ko fa gën a kawe juutal ko bàyyi ko mu daanu. dëgg la. Omar ak Aliyun dañ ne kat comme xeer yàlla yónnee woon ñooñu dafa amoon safara kon nañ leen taal. waaw léegi nag ndax ñoom Omar moom fi ak Omar ak Ousmane ñoom wa amtarna alayhim min hijaratin min sijilin googu fa lañ basé wu. waaw fa lañ basé wu boobu waaw. waaw léegi ñoom Aboubacar ak Aliyu ñoom fala maa jaa amruna jaxal naa saabi an googu fa lañ basé wu. dëgg la waaw. léegi moo tax xëy na ñoom liñ basé wu mooy dañoo jàpp ne comme xëy na yàlla yónnee woon na ay xeer yu am ay safara rek mu taal nit ki xëy na peut-être imam yooyu peut-être sama gis-gis xëy na aay yooyu lañ sukkandiku ñoom ba jëfee jëf ji ñu def tey. waaw léegi nag boo paree nga génneel ma ndax yàlla man sama gis-gis bu génnee àdduna dañ ko war a taal wala xadis bu yonent bi ne daa ne dañ ko war a taal. loolu laay la jaaw sas maanaam déggoo leen la wax de maanaam xeer bu dal waaw man moom li may leeral li ma nekk di la leeral mooy maanaam ñi xadis yi ñu atte saxaaba yi li ñu atte ak yonent bi li mu fi wax bi mu fi jóge ak Omar li mu atte man lii laa lay expliqué. waaw léegi nag man li ma lay expliqué mooy xadis yi nga xam ne nii moom la ñu atte ak aaye bi nga xam ne nii moom nga wax loolu du ma ko teggi loolu lépp mi ngi ci alxuraan mais dama ne la ndax alxuraan da ngaa gis fu yàlla bind ne maanaam kii bu génnee àdduna dañ ko war a taal loolu mooy sama laaj loolu laa lay laaj. waaw si yàlla suñu borom sax daa wax ne ku dee ci lakk rek kenn du la lakkaat maanaam loolu xëy na yërmande gi suñu bokk taale bi am yërmande yàlla ku dee ci lakk nee na yéefar sax waruñu koo taal gunóor waruñu koo taal yàlla dafa araamal ñu taal gunóor waxuma la ak nit ki. réseau bi déggatuma li muy wax de. dama ne la yàlla dafa araamal ñu taal gunóor waxuma la ak nit yéefar sax yàlla daf ne waruñu koo taal yéefar ku gëmul yàlla. dama ne taal moom suñu borom rek a ko yeyoo ndax moom safara. jërëjëf léegi nag li nu def teguñu ko fenn dañ koo tooñ teg ko ci injustice. léegi nag moom laa bëgg léegi rek ci nopp Sénégalais déglu ma Seydina Mohamed la fi yàlla teg mu teg ay atteem atte yi saxaaba yi ñaar yi ni lañ attee Aliyun dañ ne ak Aboubacar dañ koy taal Omar ak Ousmane yi dañ ko yégal ba fa kawe ñu sànni ko ku dee ba pare nag ñu sulli ko wax dëgg yàlla di ko taal moom gisuma fu yàlla waxee ci alxuraan kat ku dee nekk góor jigéen ba pare dañ ko war a sulli taal ko man boog liiruma ko ci jërëjëf jàng ma ko foofu waaw kay merci beaucoup léegi nag beneen bi ci tegu mooy ñi ko doon taal ndax am nañ preuve buy wane ne dañ koo fekk moom muy sëy ak góor ndax yor nañ preuve yi ñoom ñi ko taal beneen bi ci topp mooy dama dégg sànq nga wax ne ci xaat yàlla dafa wax ne bu fekkee góor jigéen muy say nangam na yàlla wax tuddul góor jigéen ci côté boobu fan la waxee njaaloo ki nga xamante ne dafay njaaloo dañoo war a wut ñeenti nit yu bu bokkut fuñ jóge waaw ñu ñëw taxaw nangam mais góor jigéen bu sëy moom jamono yonte yàlla lut ba fa amee ca dëkk ba yàlla tukkal àdduna bi ay xeer la wàccee seen kaw yu am safara non dafa war a am ñeenti seede dafa war a am ñeenti seede tamit loolu njaaloo mooy am ñeenti seede ay góor lañ war a doon non ñoo yem njaaloo mooy am góor jigéen boo gis muy sëy ak góor di sëy ak moom dafa war a am man xoolal grand astafurlah Oustaz xam nga Sénégal li may wax Sénégal dañuy benn waaw allo yaa Oustaz kuy def jëfinu jigéen ak góor jigéen kuy wax di def yëfi jigéen ak kuy def yëfi jigéen ak kuy def yëfi jigéen ak ki nga xamante ne si parce que góor jigéen nekk ko da nga koy xool rek xam ko ça dépend nga gis jigéen kuy dox di wiñaar wala muy def ay manière wala muy def ay yëf te doonu ko am nañu ko doon fuuf gën koo nekk ci saa di entraîné gën koo mel nuñu mën a mel te ay góor jigéen yu dox lañ bëri nañ ci suñu réew yi góor jigéen bu gis rek da nga koy gis nii rek war a xam ne góor jigéen parce que tuuma boobu sax dafa garaaw waaw léegi Oustaz lan moo Sénégal bëri na ay nit ñoo xamante ni l'islam rey na leen mooy ñi nga xam ne dañoo am jabar wala ñu am jëkkër ba pare di njaaloo l'islam rey na leen ñooñu ba tey ñu ngi dund di dox ak ñoom te dee nañ ci l'islam yàgg na ñooñu waroon nañ leen a rey bu yàgg suñu borom d'accord naa mais suñu borom dafa def foofu benn sees xamul tax xëy na loolu tànk nit ki génn gis nga njaaloo gi ñuy wax nii ak ay am jabar mooy yàlla def nangam kooku moom rek moo mën a taxaw ne maa ko def ñu rey ko waaye fii ñu réew mi toll ni amul kenn ku ñuy fekk mu nekk ci loolu fii nii amul kenn ku man ma jóge fële Adama jóge fële ak keneen jóge fële ñu dajaloo ci benn nit muy sëy ne ñu war ko dóor téeméer loolu mënul nekk mënul nekk loolu ak suñu li mu ci jàngale mooy yaa Oustaz ñeneen ñi nga xamante si nii maanaam ñi nga xam ne tey jël nañ kooku noonu ñuy wooyu góor jigéen lakk ko
ndax am nan ay preuve ci moom luy wane ne moom góor jigéen la ba nu def jëf ju ñaaw jooju boole ci sulli ko ba pare loolu yàlla rek moom moo xam lu ma ci wax man mii leeruma kon jeex na yaa oustaz foog naa tontu yi rafet na jërëjëf loolu laa ci bëggoon leer yaa ngi jërëjëf Mbaw bisimilah bismillah Adamo affaire yooyu moom ñëpp ko ñaawlu képp kuy doomu aadama rek maanaam ñaawlu nga ko quoi parce que maanaam ñaaw na ci gis-gis ñaaw na ci maanaam mineur yi fa nekk xale yi même bu dara sax maanaam ñun suñ culture moom dañu moytu lool yàlla rek a tax may wax képp kum doonoon sa mbokk parce que kenn ñaanut yàlla bokk ak borom ñaari tur yi kenn ñaanu yàlla mais yàlla mooy dogal ku sañoon sa mbokk bu dee kenn du ko soli du ko taal wala nga koy lakk nan waxante dëgg rek comme fu Fernando ñëwee sànq rek fi laay ñëwee maanaam képp kuy doomu aadama daal war nga koo ñaawal wax dëgg yàlla man moom damaa contre góor jigéen. mais noonu ko teg ko teg ci hadis sax wala ñu teg ko ci alxuraan mu baax mais teguñu ko fenn ci leen def fenn lan ko non sénégalais mooy def lu mu dugg mu ëpp sénégalais mooy def lu mu dugg mu ëpp xam nga nan waxante dëgg koo xaay ni dee na ban suul ko wax dëgg yàlla ah mën nañ ko suturaal rek parce que fii moom yàlla rek moo fi suturaal doomu aadama yi xam nga mais sénégalais lu mu dugg mu ëpp même bu dul dara xale yu ndaw yi nga xaay ni innocent yi xamuñu dara sawaay ñuy seetaan ñuy taal nit ñi nii te loolu du suñ culture waa Sénégal taal ay doomu aadama loolu ay indo lañ koy xam dëkk yoo xaay ni gëmuñu yàlla gëmuñu dara ay xërëm la ñuy jaam ñooy taal ay nit mais sénégalais duñ taal ay nit dañ waxante dëgg te yàlla tax ñun ñii dañ fi xeex ay TikTok bi dañ yàgg nañ fi xeex ay góor jigéen lu dul benn du ñaar andu ñoom ñoom tey andu ñoom ñoom ëllëg mais lii dëgg das koy wax te dee nañ waxante dëgg faal xam nga sénégalais lu mu dugg mu ëpp xam nga dafa ñaaw ci gis-gis wóor na yàlla vidéo bi dafa ñaaw loolu dafa ñaaw ci gis-gis du la neen man wax dëgg yàlla rafetlu wu ma ko sama tray bamee laay wax mais rafetlu wu ma ko anduma góor jigéen tey anduma góor jigéen ëllëg fu ñu jaar sax man doo fa jaar mais maanaam vidéo bi moom dafa rafetul ci gis-gis doomu aadama en tant que mbindeef wax dëgg yàlla dafa ñaaw dañ waxante dëgg rek dafa ñaaw waaw man daal loolu laa amoon lu ma ci sànni. merci beaucoup jërëjëf. kontaan naa kaddu yi am na solo maa ngi lay ziar mon frère mais bu mu neex wala mu naqari wala problème am ba ñu fàttali fi passé woon démb ak barki démb Adamo dañu lay sargal di la jox sa wàccuwaay ci 3900 personnes yi nekk fii ci kaw di wax ne le Sénégal te remercie. le Sénégal te remercie xamal ne jàmbaar ga même boo wéetee boo toogee sax jàppal ne jàmbaar ga. jërëjëf. te li ngay def nii defaloo ko sa bopp ay sénégalais nga koy defal ndax mën na la ci bañ a fekk kon félicitations encore une fois. amal jàmm mais nag sénégalais yi man yéen laay waxal delloo si leen seen xel bu baax a baax. Adamo lim leen di wax nii ak ñeneen ñi fi yéeg wax li ñu wax.